mu ne moom fekkee na badar mu ne shahida allahu bi anni waxidun min ahli badrin wa xaafa minni jaaxid moom Seexul Xadim waaw léegi yow bayit boobu dangaa weddi ni Sëriñ Tuubaa fekkewul badar waaw dama ko weddi waaw léegi loolu foo ko teg fi ma ko teg mooy bokkul si ñu fekkee badar bokkul ci saxaaba yi fekkee badar déedéet boobu juddoogul bismillah barke borom Touba c'est que marocain balaa mën a fenal sëriñ bi il faut mu waxal ko lu mu waxut xam nga ne shahidallahu yàlla seede na ne bi am nii naka man sëriñ Touba waaxidun kenn laa min ahli badrin ci waa badar loolu mooy fekke naa xare badar ay alfa bàyyil fen yàlla boole na ma ci mooy jox na ko martaba mi lay wax te loolu da koo bind feneen sababu xaybatiya li sabab sama tukki bii dem ci géej gi an allaaha naka yàlla araada daa namm an anaala ma am minhu fa moom jaahaa daraja ju kawe waan ak koona shaafihan li xaw mi may ramm sama nit bu ëllëgee waan ak koona xaadiman fi daw mi nekk xaadimu rasul ci lu sax allahu akbar ba faw nga nekk fii naan dafa fekk xare ba dara fat la ci biir xasida gi fu mu waxee ne fekk naa xare ba ñuy dóorante jaas yi ay alfa bàyyil fen yàlla jox boole na ko ci la wax shahida seede na allahu yàlla bi annii naka man Sëriñ Tuubaa waahidun kenn laa ana fekke naa shahidtu ghazwata badrin ana foofu baat biy tekke fekke naa xare ba te loolu ndax sax na ci alxuraan ak sunna maanaam fekke woo xeex ba pare ñu jox la daraja waaw maa ngi ci saxiixu sunanu abi daawuda bu sa sëriñ Mouhamed Nasiruddin Albani boo ca demee page 802 ci hadis 2726 Seydina Ousmane moom fekke wut xare bi te yónent bi sédd na ko ci mànga mi te yónent bi musta sédd ku fekke wut xare kon kay boole na ko ci jox na ko ci daraja ji maa ngi lay yóbbu ci hadis bi ñu xool kon hadis 2726 an ibni omara ñu jëlee ci abdullah ibni omar qaala mu ne inna rasulallahi salallahu alayhi wa sallam qaama yaxni yowma badrin yonent bi salallahu alayhi wa sallam dafa jub bisu badar fa qaala mu ne inna usmaanan talaqa fi xaajatillahi wa xaajati rasuli usmaan dafa dem ci aajo yàlla ci service yàlla ak service yonent bi salallahu alayhi wa sallam te booba soxnaam moo feebaroon Roqaya doomu yonent bi mu koy ragal mooy di ko toppatoo daal wa inni naka man yónnent bi ubaayihu lahu maa ngi koy jaayanteel maanaam kon boole na ko ci waa badar xoola fa daraba lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sahmin yónnent bi daggal ko ci paar maanaam yaani sahmun min shihaamil ganimati maanaam mu jox ko wàllam ci ngañaay li maanaam ci li ñuy wax màng mi butin de guerre bi walam yadrib li ahadin gaaba gayrahu yónnent bi musta joxaat à part Seydina Ousmane keneen koo xam ne nii da ngaa tardé xare mu lay daggal ci butin de guerre bi maanaam ci màng mi liñ jëlee ca guerre ba kon kay boole na ko ci ahlu badar te lii saxiix sa sëriñ nee na xadis bu wér a wér la kon bàyyil di fen ay waji la alfa ba sëñ bi waxu la ne fekk naa xeex ba de dana yàlla jox na ko martaba mi yow xanaa boo jàngoon alxuraan sax lii doo ko weddi suuratu tuur wa tuuri wa kitaabin mastuurin boo demee da nga ca fekk walladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min cheyin kullu mriin bi ma kasaba rahinun te loolu boo demee ci tafsiru tabari Abdullah ibnu Abbas nee na inna allaha taala yarfau lil muminina zurriyatahu wa in kaanu duunahu fi l amali maanaam yàlla day yéege njaboot gi ci seeni waajur ak donte seen jëf sax àggut ci loolu xam naa ma yemale ko foofu rek fenn alpha boo ko bëggee topp da ngay sonn jërëjëfe borom Touba. bismillah barke borom Touba tey dama leen a bëgg a won wahaabi yi ak yahudi yi seen pas-pas nan la nuroo maa ngi ci seen téere bu ñuy wax al jadid fi charhi kitaabi tawxid kitaabu tawxid bu Muhammad ibn Abdul Wahab la seen benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Mouhamad ibn Abdul Aziz as Suleyman al Qaraawi doon chara boo ca demee page 478 ci bunt bu mujj bi baa bu maa jaa fi xawlillahi taala wa maa xadarullaha xaqa xadrihi wal ardu jamihan qabdatuhu yawmal xiyaamati ñu ne dañuy saxalal yàlla ay baaraam te dañ cee dëppoo ak yahuud yi boo demee ci seeni téere yuxbiruna ibnu mas'udin Abdullah ibnu Mas'ud radiallahu anhu daf leen a xibaar ne anna rajulan min al yahudi jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam benn waay ci yahuud yi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa dakara lahu annahum yajiduuna fi kutubihim anna allaha yawmal xiyaamati yaj'alu samawati ala isba'in mu fàttali yonent bi ne ko ñoom dañoo gis ci seen téere yi ñoom yahuud yi ne bu yowmal xiyaamee yàlla day jël asamaan yépp def ko ci ab baaraam wal aradina ala isba'in mu jël suuf yépp suufi juróom-ñaar def ko ci
ab baaraam wa shajara ala isba'in mu jël garab yi def ko ci ab baaraam wa thara ala isba'in mu jël suuf si def ko ci ab baaraam wa fi riwaayati wal maa ala isba'in am na beneen riwaaya boo xam ne dane ndox yi tamit da koy def ci ab baaraam wa saairal maxluqaati ala isba'in mbooleem yeneen mbindeef yi mu def ko ci ab baaraam wa annahu yuzhiru shay'an min qudratihi bu ko defee muy wane lenn ci kattanam wa azamatihi ak màggaayam azza tedd na wa jàlla te màgg na moom yàlla fa yuhazzuhunna mu yëngal leen wa yuxlinu mulkuhu muy feeñal nguuram gi alxaqiqi gay aji dëggu nguuram gu màgg gi wa kamaala tasarrufihi ak matuk maanaam kàttan gi mu am di doxal mbir yi di mën a jëf ci mbir yi al mutlaqi gay aji dog nga xam ne dafa mat sëkk wa uluhiyatihi al xaq ak nguuram gi nga xam ne moo dëggu nguuram gu dëgg gu màgg gi gu authentique gi léegi lii mu ne njariñ yi ci mën a jëlee mu ne ittifaaxul yahudiyati dëppoo gi yahud yi dëppoo wala islaam yi ak wàll islaam fii moom da leen a fenal daa waroon a wax wala wahabiyati ak wahabiya yi yéen wàll islaam nag nee na da ngeen a dëppoo yahud yi ci lan fii isbaatil asaabii lillahi ci saxalal yàlla ay baaraam ala wajhin yaliqu bi jalaalihi waaye nag ci anam gu yell ci màggaayam nga allahu akbar wahaabiya yi daa mel ni doomu aadama la ñuy jàmm parce que ay baaraam te dañ koo nakkiraal maanaam impersonnel ci ab baaraam la wax yàlla waxul ci samay baaraam te xam ngeen ne yàlla dana wax loo xam ne nii day mel ni mooy jëf-jëf ji waaye daf koo wakiil ab malaaka lu mel ni rey qul yatawaffakum malakul mawti gis nga te yàlla mooy rey lu mel ni taw mikail ak yeneen fii tamit da koo nakkiraal def ko impersonnel ñoom ñu jël ko saxalal yàlla ay baaraam kon ñoom ak yahud yi ndax nee na boo demee ci téere yahud yi loola nga fay fekk wahaabi ak yahud amul benn différence jërëjëfe borom Tuubaa